ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان. الحمد لله والسلامان على رسول الله وعلى آله وصحبه وخدمه والاه. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di nuyu mbokk ñu seetaan à travers BLD TV. nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu naafileeg bis bi ñuy ànd ak sëriñ Souhaïbou ci Naylul Awtaar ak ca Xuratul Ayni. sëriñ Souhaïbou nee na guddik fanweer ga ku ci julli juróom benn rakka bu ci ne faatiha ak qul huwallahu fukki yoon ak benn yàlla dana ko tabaxal kër ci àjjana. waaye ba tey ku ci julli ñeenti rakka faatiha benn yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad lu ci ne ñaar fukki yoon ak juróom dees na ko musal ci sawara te dees na ko jéggal moo ki jegeñaaleem te buy jéggi siraat na ak melax lay gaawee. nii la ko waxee ca Naylul Awtaar. wa aydan man salla fi laylati salaasiina min shahri ramadaan ست ركعات يقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب مرة وقل هو الله أحد 11 مرة بنى الله تبارك وتعالى له بيتا في الجنة. وأيضا من صلى فيها 4 ركعات وقرأ في كل ركعة منها فاتحة الكتاب مرة وقل هو الله أحد 25 مرة وقل يا أيها الكافرون 25 مرة كتب الله تبارك وتعالى له براءة من النار وغفر له ولأهله وقربائه وجاس على الصراط كالبرق الخاتف. kon nii la ko indee ca Naylul Awtaar. noo ngi ñaan yàlla mu nangu sunu koor nangu sunu jaamu yàlla te yàlla bu weeru koor wi doon sunu mujj bu weeru koor. kullu aamin wa antum bi alfi xayr. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر